ndax ku am mbokk mu melni mam Thierno Birahim ak Serigne Massamba ak mam Cheikh Anta ak Serigne Afé ñu bokk ak Serigne Touba Mamor Anta Sali wëlbeutiku jël lepp bayé ko ko ami xam xam am juddu bu rafet am jikko yu rafet jël sen lepp jox ko ko koku defena ben talibé jombuko waye defena ni kuy damo ak bokku ci Serigne Touba yi ba xol Mamour Diarra defena da nga wara meuna dal da nga meuna delu ginaaw ndax lu nit di bok nit lu ne bok nako ak mom buna fi jël lepp jox ko bëggul sax koy tuddu te li gëna yéme ci ñom modi buñ ci yamoon rek sax man nañu wax ni seen niveau mo egg fofu ndax amna niveau bo xam bo fa agge ci yalla la ngay xol ci nit ba tax nga baye ko sa lepp ya koy xam yak mom wante dañ ci far sax boole walé senum njabot far dañu jël lepp bokk ga far delowat ko bol delowat ko Serigne Touba ñoom itam nga xamne kon bu yamoon ci ñoom rek manesna wax wante manesna expliquer wante ginaaw dañu far jël bokk ga far la ci seuf far joxat ko bok kon benen mbir la kon moy ñu liggey liggey bu jafé waye la lool nitu yalla yit lool du yéme ci ñoom ndax dañu xam yalla te yalla ko ko xam ku ne lepp lo ca gis dara du lo ca mëna recc kon wante su fekente ne kon taxawu nañ señ ñu bëggoon ñu bëgg di wote ndax Serigne Touba dafa mësal tax loolu mu am ko moy dafa wotelul bopam dafa wutulul bopam bu doon wutul bopam kon ñoñu wutul seen bop nak kon nit ku ne am waye dafa wutul yalla bu am ngeerumam bam ko amé te mu wëlbeutiko delo wasi ko ci ñom ñu jël lepp delo ko ko mom and ak mom kon luñu am ku ko xam xamne fu ñuy wote le Serigne Touba am nañ fa ciir ciir bo xamne ñoko mom du ñun ñoo leen ko wutal def naan tuti nañ ci loolu ba taxna bës yi nga xamne modi ñew yi deuy lo xamne yefi l'islam la Serigne Murtada bi muy ñew fi waxtu wum dalé genn ñi ko waxé légui Serigne Modou Mustapha Serigne Fadlou mbolém magam yoyu kenn ku ci nek xamone nga né amna lu muy dox te kenn ku ci nek séd nga ci lo xamné manes nako baña waxé fi wanté xamone nga né kon mission l'islam la yori bo xamné mission Serigne Touba ndax l'islam yonent bi sax wutalul won bopam kon Serigne Touba da doon wutal yonent bi wutal yalla yalla yi doyiwul dara dara wanti dafa santane lolou santane doomu adam mom ñu neewu ci aduna ngir di gindi goge mo nirul wut kon kenn ko ci nek dafa am no xamne non nga doon xole non nga doon wuté ba tax fit and ak ñom ci jom and ak ñom ci lepp ku Serigne Murtada ñew nekkon di liggey bo xamne bobu bok magam yoyu la ko doon liggeyal ko mbopam liggey liggeyal l'islam kon tay def na kenn ku nek ci ñom li sa ciiru bop la bo xamne yayo nga ko mu mel ne kon suñ ko tuddé bës bi liñu ci gënon na liñ ci doon bëgg ak liñ ci wut moy gëstu ko sét jikko ya sét lañ ci mëna am lepp ne duñ mëna am lepp waye lañ ci mëna am lepp talibé yi jariñoko loolu moy sabab bi ba tax na ñew gi sax jaruko won jogé fofu ndax day melné choona la wala day melné da ngeen ci dafa nek lo xamne du seen yef su ngeen togo nit nun ñi fi nek di seen rek di sunu wajur wa nek fofu da nañ ko fa téwal ndax loolu moy doxine bi mom lañu xam ñom kon señ bi ñi ngi lay sante bu baax ci wax ji teyna dalna rafetna ba tax loolu yépp ñi ngi lay xam na ñun li ñu nekk rek mooy fas yéene nekk ay taalibe ndax ndegam ndax loolu kat ci li mbir di amee ni ñu ko waxee léegi bu doon ab bokk rek wala ab judd wala dara ñoom kon danañu doxee neneen kon dafa mel ni mbir mi
la ci taxa am la ci taxa bok te yit lolou mbirum yalla mo doxé nonu yalla leppam lu nit di am ci mom liggey la way du luñuy lijeenti kon bu fekente ne lolou amna mu mel ni ñu gis ne bes yi nga xamne besul l'islam la ndax ñi fi ñew it ni ngeen ko waxe legi woné na ko ndax ñomit xam nañ ko ñuy sun bok layeni ndax nit ki bu xasse gëm yalla rek amatul jafé jafé problème nit kay moy mu ñak gëm yalla gëm koy selu waye bu ko xasse gëm rek amatul jafé jafé ndax fu mu seen yalla rek fofu amna fa ci ru bopam kon bes bi lolou moko sabab ngeen xamne kon señ bi sant nañ ci bu baax ñu itam ndax sunu sañoon ñu itam cër yi nga xamne señ yalla mo cër l'islam la señ Touba liggey ko ay ngeen nefi leppam fu mu nek rek ngeen xamne cër ba ngeen ci am ngeen jëlal ko seen bop waye coono bi mom gënu luñu ci su señ ba togon fofu rek waxuma la yow mi nga xamne duñu takaliko ngay koy doxal bok gi ci lepp mu yew señ Sam ak señ Mamour mi nekkal leen fi kon lolu rek bu amone ñun ñu ak ñun ñi fi nek dis ay domam kon dina doy seuk kon du jar muy yone ak talib yi fi nek kon nak señ bi nga xamne nga nuyul nu señ bi nga ne ko ñong koy gërem te xamne mbir mi mbiram la du luñ ko ci sedd ken sedd ko ci yefam la munu yabawlan bayyi ne non ngeen dem taxawako yit danañ ko taxaw nim ko bëgge bu soobe yalla ak talib yi nga xamne ñoo fi nek li ci nek rek mu ñaanal no te ñaanal talib yi ndax talib yi ñoom itam bëgg nañu ndax bëgg dafa nek cër bu reuy ci mbirum yalla moy li nga xamne bu xasse am ci nit rek lu jafé la ci goru yalla yi xamnañ ni bëgg di tollu ci nitu yalla bëgg nañu te kiñ bëggit dafa bëggoon yalla kon dafa melne kon ndax ñi nga wax ci walu nitu yalla yi ni doxale ben nitu yalla bo xamne baatu bëgg bi dafa ko doon wut diko wut ba ben guddi mu teud guddi gënt ñu indil ko liste bo xamne dañ ca bind tour yi mbollem liste ñi bëgg yalla gisu ci turam mu jaxlé lool té mom defo na egg na ci niveau bi niveau bëgg ba mu xeyé ba mu gisé loolu gisu ci turam mu ne kon boromam ginaaw mom gisul ci turam nañ ko bëgg nañ ko bind ci turu ñi bëgg ki bëgg yalla ne ko kon def nañ la ci bop ba far kon loolu lepp ci mbirum yalla la kon ñoomit na nga wax serigne bi mu ñaanal leen ndax li fi serigne bi de def li ñu fi dox ñoom la ndax mission bi serigne Touba def ci l'islam ñoom ñi ñoo doxal mission bobu ndax ñoo fi represent serigne bi ndax bu ñuy wax seenu melo ak seenu doxin ak seenu nekkin ba l'islam yebuñu leen ci l'islam ndax yeb nañ l'islam ci ay ñeneen ño xamna ño leen ëpp doole ño leen ëpp alal ño leen ëpp man ño leen ëpp jumtuway waye yeb nañ l'islam ci ñom kon ñom buñ neewlé loolu bu nopi ñu naw l'islam ci ñom kon amna lu lalu ci biir lalu ci biir moy Serigne Touba mi nga xamne dafa bakkanam lu boole won ak la tégon ci l'islam kon ñomit nga wax señ bi li nga xamne mom la leen yalla may ñu teyel ko bu baax lo rek mom mat li ñaanal leen ko Serigne Touba liggey na leen ko yalla jox na leen ci ciobarem kon nak nañ leen ñaanal ñu teyé ko teyé gi nak moy li lepp lu ngeen lu mëna def rek lu wara def rek ñu def ko lepp lo xamne ku am cër ci mbir rek ngeen delo ko cër ba ta xamne mbir mepp mbirum yalla la kenn momuko Serigne Murtada momuko sun wajur wi fi nekkit ba muy wax ñu ñew fi tamit waxul ñu dem nek di def tourisme wala ñuy def ay ngan wala ñuy def ay dedet lool dafa waxon liggey bi la kon loolu ñu itam no rek lañ ko gisé sa bu ko nexé it bu ne delu ci le nit dootu kenn dootu ñu fi gis kon dafa melne kon mbir mi liggey la rek te mbir liggey mi nak ñi fi nek ñoko yor kon señ bi ñi ngi lay gëreem di la ñaanal yow itam yalla bayyi la fi ñu ñaanal sunu wajur wo di ñaanal sunu rak yi fi nekkit ñoom itam yalla dimbalé len ba ñu aw tank yoy yi nga xamne ñoom lañ aw ba yalla dimbalé ñu sunu wajur wo itam yalla bayyi ko bayyi fi itam sunu wajur wi nga xamne moy señ Saliou Mbake ci barke Serigne Touba kon nak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jeli jeuf legi way tollu da ngay talal serigne bi ñaanal nu nu bayiko mu delu dalu ñu continuer na guddigi ken baña dem ndax ci serigne Moustapha lay defé daniel kaddom bu neppé nak ñu jox kaddu gi serigne Saliou Sow kon na ñepp talal serigne bi ñaan
kon nak ngi len di delo cianti ñunit ci turu serigne sam mbacke mi fi teewal borom sam ak serigne cheikh abdou latif ak mbolem mbokk yi fi teew yeb bayiwuñu ken ngi len di delo cianti ak ngeureum di len wax jere jere jefati yalla na sama borom defal len yolub adiye jox ngeen ko ku mata jox ndax borom sa mi nga xamne mom lañ tuddé guddi gi dé ku ne xam na né bari na lol ci cheikh serigne touba cheikhal ño xamne kenn ku ci ñu ci bari jaaral na len ci kër borom sa gërem len mu door len wacce la len di top top len ci ndax serigne touba dé lu nekk associé nako ku ne bam dess len muy li fi indi jam ñi li fi indi jam ñi dajal fi talibé yi kenn dongul la ko la ci massa associé muy borom sam wax néna ko won seigne mawar mu ne ko mbacke mu ne ko umpele woné li fi dajalé jam ñi day sekkumako kenn kudul yow mi ndax magé wak soxna ci rek magé wak soxna ci rek kon nak ñoo ñi nga xamné ñoo fi nekkal soxna ci tay muy daaira soxna jaratullahi bu ñëwé ak sen téway bu rafet indi enveloppe bi addi ju takku ji joxé ko ci biru bisu borom sam kon joomu ñu kon ñi ngi fedd li won la won dembo kon nak jërëgen jëf señ bi paré ñaanal talibé yi mom wara déllu ca dalba ki di serigne saliou sow mom mi nga xamné mom lañ daglé lon goudi ga kéro mom mo jël waxtaan ak bokk talibé yi ba fajar ci ñu daldi tagoto ñaanalante li kon bokk yi moy li nga xamné mo fa amone kéro ci goudi mam mor jaara mbak gi ci jumaay malcolm chabal mu sekkim bi nga xamné dafa def direct ba aljana xam ngeen ne yeurmeende yalla deug deug moy aljana ludul aljana rek yeurmeende ju moy la kon nak buñ leen di waxtane yeurmeende suñ borom di wacc waye nak bu seyri waxe wa bi diddha ta tamayizul ashya'u lenn lu nek ci contraire balay feñ kon day wa inda zikril fasiqina tanzilul la'na kon nak ñu mel neneen day ëpp nañuy waxtane kon jëm joju nga xamne moñu taxa dajé tay bok ci bindé fi nga xamne aduna tekki wuton dal ci sen kan bokon ci jëm yi nga xamne seen ngeureumal borom rek mo len tax di xey mo len tax di gont xamna ne dana xawa jafé tuti jëm jo xamne ñamu meñ wax nañ ci mom ak njabotam mo leen tuddu wax ci mom ñu dëkk seeni kër laxaso seeni dab di jaxaso ñu jitu la wax ci mbop ba nopi ci mom ba nopi ñu wax loola lu jafé lay doon ala kulli halin serigne mam mor jaara mi ngi gané aduna ci soufas mbacké bawal ci atum 1850 xessam mbacké bawal serigne moustapha lay bokon na ci luñu programmer serigne moustapha lay cité na ci lu bari ngirum mohamadou lamine sar namu tambalé bako mam maram jangalé ba xam xamam matalé ko bo démé bul wessu jajju ba muy jang julli bay sa téré sa tol sa jak bul ko wessu mu donon ko tang lol bi mu ñëwé difficulté yam digëntém ak amari ngone ndéla banako jenn jarafam rayé jaraf ji bo démé ci téré cheikh mouloun djoub dagana bi mu tuddé anoubzatul mubaraka ñaar lañuy tatoné fofu diko wax fara kébé wala ko ñox ma samba bi nga xamné bi mam maram dégg na fatou gi bi mu ñëwé niko waw sama talibé bi dama ko dénkon niko bu mu wéssu tolam téréem jakam xawma dafa wuté ak sama ndigal li ba tax mu yeyo ray wala dang ko ray ghayratan ala mulki ka ngir fiir ci sa nguur munako ak neexon sa talib bi di dundu tay bañ atté wu mak mom ci sa kanam na la leer nañ ne kon yamul fang ko yam lo won waw yow nak legui ray nako lo bëgg munako dong bu don jang bay waja tari ñu japp ko jam lam gëna bëgg moy lan munako xana ñu yewi ko rek mu dem jank buñu labat ba diko waja tak ñu japp ko jam lum gëna bëgg mu ne xana ñu yewi ko mu dem mam maram ne ko lool la gëna yitté wo fi yow yitté wo ma leneen
yow day ni mala gisse dama beggone nga dekk ak man munuko mukk ci aduna munuma toxal sama njabot te munuma nek ak yow nonuko serigne mustapha waxe bobo lako daggal liko tambale ci soufas mbak soufas kadior ba dem dugg soufas jolof lolo moko tabal ci loxoy mbake mbake bani colonisateur yi ñewé genné wuñ ko ci seen loxo mohamadou farimata la fa mamaram jëkke dekkal ñu diko donnante mam balla aïssa moy ki mujjé coiffé soufsi gauche ak droite ginaawam nak dañ ko partager li fété wetuk chamay ñu séddé ko njabotok cheikh ibrahima mbake li fété wetuk ndey jor ñu séddé ko njabotuk mam balla noné nalay doxé ba señ jonne tay ji ñu tollu bi nga xamé ni señ momar jaara tollu na ci waxtu jang tambalé jang téréb suñ borom bi ala yaday walidihi nafis asriñ momar anta sali huwa wa khaluhu al-allama asriñ mbusobe wa ta'allama minhumal ulum al-qur'aniyya kullaha misl at-tajwid wa at-tafsir wa ta'allama minhumal ulum at-tarbawiyya wal ulum ash-shar'iyya wal adawat al-arabiyya misl an-nahw wal 'arud wal bayan wal mantiq wal usul wal lugha bi muy tambale jang al-qur'an mi ngi dalé ci loxoy asriñ momar anta sali mok asriñ mbusobe ñu sekko mbollem li xam xam yi nga xamne moy science coranique yep ci ñom ñaar la ko jangé niki tajwid ak tafsir mbollem téré yi nga xamne ñoy wax ci éducation islamique yep tamit ci ñom ñaar la ko jangé mbollem téré yi wax ci droit islamique yep tamit ci ñom ñaar la ko jangé mbollem jumtuka yi nga xamne boko amul do mëna jaré ñu ci arab tamit ci ñom ñaar la ko jangé nahwu tuduna ko arut moy poésie moy li top to wayino arab taf'ilati sadrul bayti ajzul bayti baydi bu amé zuhaf luy wone né mankina da fay melni kim xam am xam xam bobu way poème arab bu ko dé xol day melni nit kuy dox bu mbag mi jangé mu xamné jang na bu nopp bi manké mu xamné mankina xam xam bobu yit ci ñom ñaar la ko jangé ak mantiq ak usul ak lugha bi nga xamné moy lang arab yépp khadima jaxate kala néwon na ku nahwul bul nga néna lo meuna jang ci xam xami firi bo jangul grammaire néra bul wax bo waxé wax ndiaxum serigne momar jaara bi mi am fukki at ak juroom fat na la wax ci tambali né limay wax li mang ko toxale ci minul bax xadim bu serigne basir wala ci téré cheikh lune djub dagane bi tudanu sutul mubaraka wala ci téré bi ma tim nga xamné wala fal la ci kenn ci njabotou mam mor jaara moko bind amna ci loxone bind mo xamne serigne sam mu ndaw mi tew ki takkon weer yi tok fi ci mom la ko jele won ba mako joxe matna ay at ndax li waral nima tele ñew ci guddigi nga xamne suma fi jele ton kaddu sax tay dama japp na ñu wara taxaw guddigi la nima deme ak ñi taxawul guddigi la lolu lu motona leral la tambale ci serigne mam mor mi nga xamne Washington lañu xamanté ma gis ci mom jikko ak comportement bu rafet bo xamne niw na ci mom kumuy dajé bañuy waxtaan la ko wax ne ko bama jaxoso ak say mbokk yag na lettre bi gis nga ko arabé ni mu rafété amna ay at serigne sam mi moko bindon indil mako bañ may sakku mo def conférence guddig mam mor jaara gañé def mbacké bawol at mu jot bi mi am fukki at ak juroom mom serigne momar jaara ci la dem salum na xam ngeen ne ma ba jaxu jamono yoyu dafa tal jihar ci ndigal lu mu jele ci cheikh omar fouti yu tal waw mbollem serigne ci yobulen salum ben serigne desul bu mu deme di jeli mam balla fekk ko signé ngay signé munoko mag mu tolne man magum juroom ñeen fukki at wala lu ko jégué munatuma tak samay bagage toxo waye boole nalak sama dom serigne momar anta sali ma ba joxu bama deme ma nga jele mamour and sali ci dekk bu ñu wax ndiakan ndiakan gogu ahmadou bint kan mi nga xamne nijaay la ci mamour and sali mo way juroom wu jigen ño bokk nday ak bay fa la ma ba joxu jele mamour and sali yobbu ko salum non la ko serigne basirou mbake bind ci minono baqil khadim bi mu and ak soxna jaratullah maryam busu ba soxna jaratullah salum gogu ci la faato ci attaque ma yu metti ñu doon rawali jigen ñi ci dexu gambi gi ci la toye toye gi nga xamne ci la genn jamono soxna jaara bi mi nelo mi nga am fanwere at ak ñett
ndax ma nga gané aduna ci mbussobe jollof 1832 génn jamono ci 18 waaw ci 1832 bobok ci la génn jamono ci ati gaday gi la muy 1865 le deppol ci ati tuba bi tombe ak 1832 ci ati gaday gi nonu la ñaari dat yi ginaaw bi serigne mamar jaara delusé mbacke bawal ci atum 1891 depok 1309 bimu ñewé mbacke bawal dal difay sax ci ndigalal serigne bu soobé lolou lu mu tombé wol ahmad dassassin 1304 kon bobu fekk na cheikh amadou bamba jogé mbacke kadior ñew mbacke bawal bimu jogé mbacke bawal di señ ci daru salam kon bobu la serigne mamar jaara jogé salum ñew ñibsi bimu ñewé serigne bu soobé dal dina ko demal dekk ci xewar ga wa kan ra'isan lil usra sant ko mu jité mbolém fami bi mu daldi créer dekkam bi muy tuddé sham bañ diko dankendal ci borom sham sañ ci ndok ku yag ci daara yi tarbiya yi xam nga ci dara biñuy tabax jumaa touba ji di agal liggéey bi fa lañ daan nek bobu cheikh mudou fadal mbacké mo nek khalifa musa na ñew ni lañuy téew ci kambi diko sentu muy wax dana len dimbali aduna ak al-akhirah mu massa na ñew ñuy langamu ci dara mi muy tib biskit ak xaliss diñu ko sanni mamour jaara mo sañ ci dekk bobu nga xamne xeer yi tabax jumaa yi touba ji mamour jaara mo toj dekk ba moko sañ ci kon amna gisub batin bu ko yalla wonon fofu yit baye fi xel bu baax mo sañ ci dekk bi ñu wax mesere bo jégué touba jum darul moti romb ko dekk bu ñu wax bustan dekk bu ñu wax mirel ak yeneeni dekk yu dul jeex wa kana serigne mor jaar ma'rufan bil ibada wal amal wal adl wa kana yatawalla umur al muslimin niyabatan an al shaykh mu donon jëm ju ñu xam ci jaamu yalla gu tar ak jëf ju dapeto ak mandu équilibre idéal bo xamne bi la ifrata wala tafrita fete wo mbirum julidi wutu cheikh amadou bamba bi cheikh amadou bamba di dem ci geej gi xam nga ne kenn ku nekk dafa am wet gum la bayel walu njabot gi wet gu par bu yaato mamour jaara lako baye won so deme ci minunul bakhil khadim bu serigne basirou mbacke bi da nga gis bamuy wax ci cheikh ibrahim fall neena man basirou fatte wu ma mos su fi geleem yu disse ak yen yu disse daan joge keur cheikh ibrahim fall di wuti keur mamour jaara mi nga xamne njab dunduk njabotuk serigne bi danaka moko gaddu won lepp wa kana wasi al qalbi mualliman murabbiyan ala al ibada awiyan lil masakin wa du'afa légi suñ borom defon nako mu nek di jëm ju yaatu deun di maître bu matale xam kum xamal doto soxla xam lu ju fenen kum yar dalay yar ci jaamu yalla kërëm bo ma saana ñew fekk miskine yi difa dajalo guddi ak becc ak ñu doya diñ lolu tambalé ci 1891 ba ci 1921 wa kana kariman haliman sakhiyan muttadiyan واسي الصدر زكيا حسن الخلق والقول والعمل وكان معتادا للمساجد ومصليا فيها في كل وقت انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر سيرن مامور جارا نيك دي جيم جو خامني نيكو بند كات بي واخه نيت كو تيد كو لوات كو تابي ديكو خامني دغ لاي داف دارا دوكو ييغال دن بو ياتو ديكو سيل ديكو رافيت جيكو wax ju rafet lay wax waxul lil nas husnan jeufam tamit ni waxam rafet la jeufam di rafeté di jëm jo xamné so bëggé ku min jaka demal ci mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam néwona buñ démé bis penc bok na ci juroom ñaar ñi nga xamné bu kër ñaké suñ borom kéral leen moy jëm jo xamné ji jaka lay wétaliko fu mu joggé ci jaka xolam ba déllu wat ci biir jaka ja sëriñ mamar jaara ci jëm yoyu la ko suñ borom bolé won jaka ak juma suñ borom ki mu reconnaître ne mokoy dundal moy ki gem suñ borom dogu ci amuk yalla gi gem ne bisub taxaway nga ñew bo xamne lu nit wax
malaika ngi koy enregistrer lu nit jëf malaika ngi koy enregistrer te bis penc suñ borom lu mu tuti tudde budé pep atom danañ la ko fay budé yu budé safan fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu lolou da fay mot da fay bok ci ponk yi nga xamne moy tawhid nit ki bune gemna yalla gemna amuk yalla gemna amuk malaika te gemul ne li muy wax ak li muy def ñing koy bind té ni mu koy waxé non lañ koy fayé ëlëk nit ki bu gëmul loolu gëmul yalla non nga koy gëmé so nga gëm suñu borom loolu ko ko xam da nga ar sa lamiñ ci tuddu dérum nit ñi lu doom adamay defatul muy dara fuñu wété ñi ngi xotti dérum nit ñi rek di sanni té moy li gëna mëna yaq tawhid mam mor jaara nekkon ko xamné waxam day rafet jëfëm di rafet lamiñu yu du ci tuddu mos nit fu mu nekkul du wax luddul la gëna rafet wa kana bahran zakhiran min al-ilm al-kasbi wal-wahbi deunam ba dafa nekkon ben trésor bu fess del di four ci xam xam bi ñi fagu xam xam bo xamne suñu borom mo koy maye ngir taqwallahi wa kana min al-musahihin lil ulum al-qur'ani wal arabiyya wa kafahu fakhran annahu sahaha li shaykhina al-khadim ba'da al-ulum al-arabiyya bok na ci jëm ñi nga xamne daf daan reglel nit xam xamu science coranique doyna ko seuk ndam xam xame alquran amna ci lo xamne moko leralal cheikh ahmadou bamba kon nga gis ne zahir ak batin lu waro la de zahir ak batin lu waro la yonentibi alayhi salatu wassalam man na jangal ci xam xamu batin sayyidina jibril fukki junni at te jibril du dab yonentibi waye xam xamu basin min bi bim ko nare xam jibril daf ko ñett yon diko xoj bamuy waji xam mu nan ko iqra mu nan ma anna bi qari'in bamne iqra bismi rabbika allazi khalaq te xam xamu batin yonenti bi du ci moromum jibril waye xam xamu zahir bi mom dañ ko koy jangal mu soko xam mu don metram dikoy jangal ba wacce ci mom tereb suñ borom bi ak ragal yallaam ak jamum suñ borom jeelal ben texte bu serigne bassirou mbacke indi ci minanu baxil khadim bi bi mi lim talibi yu top cheikh ahmadou bamba ak seni manaqib mu tambale ci serigne daru hasan ndjay wa kana al hasan ndjay min baqiyati salihin sawaman khawaman la yaftaru an al qur'ani دائم الاعتزال كثير الاتباع المريدين من اقدم من اتبع شيخنا وعاش معه ما ينف على الاربعين كان ذات يوم ارسل اليه اخو شيخنا ممر جار الكثير الصلاة والتلاوة